رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bu nu tàmbalee ci turu boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko mbokki jullit yi ñoo ngi tey ci sunu juróom-benneelu tomb ci fanweeri tomb yi ñuy waajale weeru koor tey ñu war a jël juróom-benneelu tomb bi ñu war a jël tey juróom-benneelu tomb ci nu ñuy waajale sunu bopp nu ñuy préparé sunu bopp ba ñu jëriñu ci weeru koor loolu nan laay def mu ne fa aqumu bi amali xitatin tadrijiya damay jóg tëralal sama bopp benn plan benn pexe boo xam ne stratégie la li qiyaami leyli masalan pour mu mën a julli guddi tey feebar bi gën a rëy bi dab umma bi dab xeet wi mooy nu ëpp ci ñun mbokk yi duñu julli guddi te yàlla ba muy tagg yonent bi di tagg saxaaba yi borom bi tabaraka wa taala moo xool yonent bi ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila yow ki sangu jógal julli guddi gi ba mu des tuuti borom bi tabaraka wa taala ne ko alladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama ñi nga xam ne dañuy fanaana sujjeetal seen borom ba bët set borom bi tagg sahabatul kiram ne kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun ñoom day néew na luñ daan nelaw guddi nun nag bu guddi jotee ñu reer ba suñuy biir fees naan ba màndi toog seetaan télé wala nekk ci suñu internet suñuy portable guddee tëdd ba fajar jot kenn ci ñun mbokk yi même bu dee ñaari rakk sax doo ko jullil sa borom yal na yàlla yërëm borom xam-xam bi doon wax ne jullil guddi ñaari rakk nga fàttaliku lëndëmu bàmmeel allahu akbar lu mu néew yow sama mbokk jullit fexeel ba weer wi nu nekk ci weeru Shaabaan nga fexe noo fi jàngee naafila guddi balaa koor jot mu ne masalan fa abda'u bi rak'atayni naa tàmbale rek ñaari rakk qabla azanil fajr naa fexe rek 5 heures ma jóg 5 heures rek 5 heures bu ma ko def 3 heures bu ma ko def 4 heures naa ko def rek 5 heures nañu fexe mbokk yi man ak yéen yëpp ñuy jóg 5 heures préparé fi kuy sangu na sangu kuy jàpp ñu fexe balaa ñuy salaatu ñu am fi ay rakk même bu dee ñaari rakk qabla azanil fajri balaa ñuy noddu fajar walaw bi 5 daqaaiq même bu dee juróomi minute yooyu naafila ñaari rakka jagle la ko sa borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu ñu tàmm ko ci Shaabaan bi loolu danañu dimbali bu koor ñëwee danañu tàmm naafila guddi mbokk jullit yi nekkul rek qiyaamul layli julli guddi waaye mu ne waru noo fàtte anna du'a mustajab yaqinan fi hada al waqt waru noo fàtte ne waxtu woowu di 5 heures waxtu woowu di 4 heures et demi ba 5 heures waru noo fàtte waxtu la woo xam ne yàlla da ci nangu ñaan allahu akbar waxtu la woo xam ne borom bi
jalla jalaaluhu wa azza kamaalu def ci nangu ñaan loolu waruñu ko fàtte. mbokk julli di tey président de la république su waxoon ku ma fekk 4 heures du matin nga fekk ma jam ñaajo dinaa la fa daggal benn terrain naa la fa may kër naa la fa may benn terrain 4 heures ku ma fekk jam ñaajo dinaa la fa daggal kër titre foncier. mbokk yi man ak yéen kan mooy bañ a dem? man de dinaa dem xaw ma yéen te xam naa ne dina bëri ci yéen ñu ne man tamit dinaa dem. waaw bu fekkee président de la république moo am doole am kattan ba ne ku ma fekk 4 heures place sangam dinaa ko daggal kër, yàlla tabaraka wa taala mi wàcc guddi gu nekk ba ci asamaanu premier bii naan ku may woo ma wuyu ko, ku may ñaan ma may ko, ku may jéggalu ma jéggal. jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. allahu akbar. ci jamono jooju nit ñi nelaw, ci jamono yooyu nelaw neexee 4h30 jëm 5h30 sunu boroom al mawla jalla jalaaluhu ma nga ca asamaanu première ba di wax ak jaam yi naan leen ci asamaanu 7e bii nga xam ne moo jege àdduna, asamaanu 7e bii nga xam ne moo jege àdduna, borom bi day wàcc jóge ci kaw ñëw ba ci asamaanu 7e bi ci asamaanu àdduna bi mu naan ku may woo ma wuyu fa, ku may ñaan ma may ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. kon bu nu fàtte ne heure boobu heure bu ñuy nangu ñaan la ci lu wér. waaye loolu foog ma jéem koo tàmm su may jàng ci xiyaamul layli samay julli ma jéem cee jàng saar yu gudd. su ma mënee baqara naa ko jël def hizib su ma mënul ma jël ci saar yi yaasin jëm suuf may def hizib ndax ma am ràkk yu gudd. waaye mbokk yi waru noo fàtte ne war na noo préparer sunu bopp ci saabaan bii ba ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy yeewu fajar bi rubi saa li yakunu ladayya waqtun li tasbih wal istighfari hatta azan al fajr. bu ma fàtte ne war naa programmer sama bopp, war naa tàmmal sama bopp ba ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy yeewu fajar ma am temps man fee naafila waaye ma mën a toog di sabbal sama borom astaghfirullah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah wallahi allazi la ilaha illa huwa. lii ku ko dëkke fajar bokk jullit yi dama leen di wax lu leer lu mel ne bëccëg. lii ma wax nii ku ko dëkke fajar ginnaaw ba nga naafila ba pare nga toog jublu penku ci sa sajaada astaghfirullah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah. wallahi lii doo ko dëkki te yàlla teggilu la coono àdduna, yàlla teggilu la ay jafe-jafe, yàlla teggilu la feebar, yàlla teggilu la njàqare, yàlla deful ci sa dund tey siir ak mbégte. mbokk yi nañuy tàmm di jéggulu fajar. saxaaba yi yàlla nee na leen wa bil asxaari hum yastaghfiruun, dañ daan jéggulu njël dañ daan jéggulu. al istighfar du fekk bakkaar fenn lu dul mu dind ko. lan la suñu borom wax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran. jéggalu leen seen borom ndax moom mooy jéggalaa kon. mu ne fa iza baqiya lii waqtun qabla azanul fajri qumtu bi tilawati ba'dul ayat al quran min al mushaf ba'da tasbih wal istighfar. su fekkente ne def naa li mu des ñu noddu fajar tuuti mu ne naa jël sama téere alquranul karim jàng ci saar yi lu ma mën. su ma mënee fukki aaya ma def ko, su ma mënee téeméer ma def ko, su ma mënee hizib ma def ko. li am importance
mooy del contrôler waxtu wi loo fi dese nga xam ne mën nga cee jàng alquran, mën nga fee def ay istighfar, mën nga fee jéggulu yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nga daal di koy def. mbokk yi su boobaa wallahi allazi la ilaha illa huwa di nga yëg bànneexu jaamu yàlla, ni ngay tibbe lekk di ko def ci sa gémmiñ muy neex. soo tàmmee julli guddi, tàmm di jéggulu yàlla, tàmm balaa fajar nga jàng alquran, laa ilaha illallah, di nga yëg bànneex boo xam ne ci sa xol ak ci sa xel ak ci sa yaram, di nga yëg fiixaay boo xam ne, di nga yëg dal boo xam ne ci sa dund musoo koo am. mbokki julli di yàlla na ko yàlla may ñun ñëpp, di leen jéggulu, di leen ñaan, di sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu, ñaanal jullit yi. yal na yàlla musal nu, yal na yàlla aar nu, yal na yàlla taxawunu, yal na nu yàlla tabaraka wa taala wattul boppam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.